gënaa réew mu ñu koy jànge réew ma du ñàkk te musiba du fa am loolu nag moo ko way waaye góor gaa ko tëral Maodo dafay way ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal wallaay ndeysaan allahu xasbi li diini xasbi allahu bari na ñu ko mokkal ci xale yi waaye dañ ko dul way ñu ko way allahu xasbi li diini xasbi allahu lima ilayhi ihtimaami xasbi allahu li kulli baaxin علينا دائما أبدا كذا لمن يحسدوني حسبي الله الله حسبي لمن بالسوء كاذبنا كذاك عند مماتي حسبي الله وعندما نصب الميزان معذرة نرجو النبي الهدى قل حسبي الله الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مضر في حقه قلت حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد منيب حسبي الله والله لا سيد الحاج مالك وخور رضي الله تعالى عنه معروف الكرخي ndeysaan góor la gu baaxoon te am ciru yàlla te juddoo ci famille chrétienne gannaaw ga mu jox boppam yonent bi yàlla defal ko fatax yu la kenn mënul nettali ba làbbe ba ko ngénte woon sax mujj na di xaritu benn ba kanam yàlla xam na ko moom nag Maodo ni dafa yéene réew mi jàmm ba nit ñi nañuy jàng ñaanu maaruful karxi doo nag moo ko way waaye góor gaa ko tëral Maodo dafay way ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal wallaay ndeysaan allahu xasbi li diini xasbi allahu bari na ñu ko mokkal ci xale yi waaye dañ ko dul way ñu ko way الله حسبي لديني حسبي الله لما إليه اهتمامي حسبي الله لكل باغ علينا دائما أبدا كذا لمن يحسدوني حسبي الله الله حسبي لمن بالسوء كاذبنا كذاك عند مماتي حسبي الله وعندما نصب الميزان معذرة نرجو النبي الهدى قل حسبي الله الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله يا رب صل على المختار من مضر في حقه قلت حقا حسبي الله كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد منيب حسبي الله والله